papa waa Morolan TV ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay waaw ñu ngi sant yàlla di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Alpha Thiombane mi nga xam ne moo waral bis bi di sant surtout kër gi nga xam ne tamit ci la ñu nekk ñu di ñu dalal bu baax heure bu xew-xew bu mel ni Moussa am ñoom ñu génn seen kër bàyyi lépp ak seeni doom ak njaboot bi ba fa tabarakallahu lépp loo xam ni war na ci gàmmu gi ñoom ñu taxaw bokk ko ak ñoom loolu ginnaaw ba ñu sante yàlla sant yonent bi sant Serigne Alpha ñu ngi leen ci sant yàlla def jàmm ci kër gi def fi barke def fi sutura yéen Morolan TV nga mbégte bu baax ci yéen di leen ñaanal yàlla lii yàlla na jëm kanam ndax kenn ku nekk sa dëkk nga am d'accord télé la boo xam ne télé ñëpp la waaye nag sama moo gën sunu mu mel ni télé bi sama la ngeen ñëw ngir jëmmu Serigne Alpha Dalanou yàlla na yàlla fay leen yàlla dëgëral leen yàlla yàggal leen léegi nag ñu ngi leen di déglu lu ngeen ñu mën a poser ci question ci wàllu gàmmu gi wala wàllu Serigne Alpha ñun disponible nañu luñ ci xam ñu wax ko luñ ci xamul ñu dem laajte ko waaw bismillah. waaw comme ni mu leen ko waxee rek suñu papa Pape Faye ku si nekk ku ko déggul ku ko xamul ku ne dégg nga ko ci ëttu Serigne Alpha Thiombane papa tey li ñu lay laaj mooy naka nga gisee bisu Serigne Alpha Thiombane bii. bis bi ku xam dëgg bis bi xam li ko waral xam ña doon ànd ak Serigne Alpha Dalanou bis bi dana metti lool ci yow torop parce que lii lu ma bett la waaye nag lu ma kontaan la ndax Serigne Alpha yàlla moo nu ko andil ku nangu ak ku bañ moom la fi yàlla wàccee wax na ko du benn yoon du ñaar séeréer bu mu mën a doon demal fu la neex yaa xam fu mu mën a doon waaye ëllëg yowmal xiyaamati sa mbir balaa nga jàll man yàlla sa mbir maa ko yor kon loolu mu mel na séeréer si war nañ ko defal njukkal moo waral bis bi lu tax 1930 la gàmmu gi commencé Serigne Alpha booba Kër Daouda moo doon gàmmu mais bisu séeréer si nga xam ne Serigne Alpha yàlla may na ko bés bi mu dem ci Serigne Babacar 1930 Serigne Babacar jox ko ndigalu gàmmu gi kon ren mooy 90e anniversaire u gàmmu Serigne Alpha Thiombane ren da am 90 ans man nag jamono boobu metti na ndax boobu tuub bi demewul noonu Sambay Karang rek ñoo jëkk ànd ak moom ndax ñoom ñoo ñi nga xam ne dañu tuub directement rek jël engagement comme militaire ci Serigne Alpha Thiombane jëndal ko fas wutal ko tool damm goppam ni ko dootoo bay ñoo jëkk ànd ak Serigne Alpha ci gàmmu boobu am na ñu ni ginaar la ñu rey am na ñu ni béy la ñu rey waaye gàmmu gi gën a siiw dëgg-dëgg 1930 mooy gàmmu gi nga xam ne dañu wut nag dagg Kër Daouda ak Sambay Karang ñu bokkoo ko nag bi mu ngi tudd sa jëmel góor gi ñuy wax Baye Ablaye Samb moo leen ko jox mu jóge ci gëtëm góor googu bokk na ci ñi yar Serigne Alpha Thiombane waaye yàlla mujj na dogal mu tuub ba mu bokk ci jàmbari Serigne Alpha Dalanou booba jamono nag naqari na bu ñu lekkee nag bi du jeex dañuy dem ci sële bi yoon yi ñu teg ci ay ndab mag ñoo xam ne ñu ngi dem àll ba ñu jaar fa ndeysaan lekk door a dem booba alhamdulilah Serigne Alpha Thiombane ci xam-xam bi ko yàlla may xam na ni doole du dugal nit ñi ci lislaam pexe ak xalaat rek moo leen dugal ci lislaam ci booba nag muy ànd ak ñoom di masla ak ñoom di jël alali boppam
parce que wax nañu ne fukki gëléem ak juróom-ñaar Serigne Alpha bay na ko ci gerte mu jël ko muy xaalis mu def ko ci poosam muy dox ci àll bi fu mu fekk mag ñi fa ñu doon naane ñu toog mu jël ci xaalis boobu jox leen mag ñi dem nañu ba mujjee ne dëgg-dëgg dañu war a am jom xale bii nga xam ne mu ngi ñëw sunu biir di ñu jox alalam guddi ak bëccëg te laajuñu dara dañu bëgg su ñëwee ñu laaj ko la dalaanu Serigne Alpha ñëw ndeysaan am na góor goo xam ne daf ko seen mu ñëw rek mu jël loxoom dal di ko laxas nii ci mbuuba bi laxas loxo bi nii ndax loxo bi taq na sëng te bëgg ko nuyoo ak Serigne Alpha waaye bi Serigne Alpha ñëwee dafa dal di dindi loxo bi ba mu set mu jox ko loxoom mu nuyonte ak moom mu ne ko xale bi toogal Serigne Alpha toog ne ko doom sa teraanga yàgg na ci nun yaa ngi def lu nekk xale bu jub nga xale bu baax nga waaw lan nga bëgg mu ne li bëgg daal mooy nu jaamu borom mbaar mi mu xam ne yàlla mooy sunu borom moo nu fi yebal moo nu sant ngeen nu jaamu ko boole nu ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu rek laa bëgg ci yéen ah ñi nangu ñi bañ booba la diine nag commencé metti nag Serigne Alpha di maslaha ñu commencé xeex commencé di def ay lu doy waar comme dafa xat dañuy résumer rek su ko defee am na ci ay mag yoo xam ne tabarkalla ñu nga des ca teen ba ca satal ndax dañu tuub ñu tere leen teenu dëkk bi ñu dem di gas teen ndeysaan dem ba teen bi am ndox teen bi maa ba seen kaw xam nga loolu metti na Serigne Alpha ci loolu la nekk booba kenn ñemew fi julli amul ko fi mos a julli kenn boo jullee ba pare ñu ne la anal suuf si nga an suuf si dem sànni ko ca àll ba te yàlla mayoon ne leen xam-xam boo xam ne soo bañee ñu def la golo kon nag ñu yemandi fii su ko defee boo amee leneen looy laaj ñu tontu incha allah. waaw comme li ma leen di wax rek mat naa ba ci réew waaye tey jii suñu papa firndeel na ko ndaxte am na lu bëri loo xamante xamuñu ko woon ci suñu sëriñ Alpha waaye yàlla def na tey ci buntam ñu xamee ko ci ñu di ko jaajëfal di ko wax rek ne xanaa mu ñamal ñu tuuti ci sëriñ Alpha rek en tant que tàggatu sëriñ Alpha papa. waaw man 68 la ma sëriñ Alpha man nag sëñ Jibi Combaan mii nga xam ne tey mooy xalifa bi yal na ko fi yàlla yàggal te may ko wér lool may ko njabootam yëpp man ak Serigne Jibi ak Souleymane Ciss ak ku ñuy wax Sow Gan dëkk Fulum ak Mbay Jaara ak Ismaïla Jonn gaañu na ndeysaan ci tabaski bi yal na ko yàlla xaral janna ñun ñii la Serigne Alpha woon ni ma Malick ma ne ko la bayka mu ne ma booba ak tey day yeneen xeet ñoo doon gàmmu fii waaye nag dama leen xamal bis ni tey ne jeex na su ngeen manee gàmmu gàngoog su ngeen manul gàmmu gàngoog léegi ne gàmmu gi teg naa ko seen loxo ah am na loo xam ne def na ko ma def ko ñoom sax mere nañu ma ci ba léegi ndax ba mu duggee ci biir dafa am saafara bu mu bind mu jox nu ko pour ñun ñëpp ñu naan ko man mi maa naan saafara bi yëpp man kenn waaw ñoom ñu mere ma boobu ba tey alhamdulilah ñoom ñëpp bàyyi nañu mënatuñu. waaye yàlla. lu tax nga naan ko yow kese. naan ko rek parce que ma xam ne yiw bu toll noonu. doo ko bàyyi mu jàll. ñoom dañoo bañ wala. non man maa jiitu man maa jëkk. parce que bi góor gi ba mu jógee ci biir néeg bi. ci man la tombeel. loolu xam nga góor gi ñu wax Anas. defoon na ko. danaan toog ni ci wetu yonent bi te yonent sallallahu alayhi wasallam bu Musaa naan day jox ki nekk ci ndeyjooram Anas moo newoon ci ndeyjoor ñu jox ko soow mu naan jox Anas naan soow mi yëpp Anas moom moo jur imam Malik mi nga xam ne tey ñun ci ngiram la ñu nekk booba ak tey tamit ñu nekk ci ren presque mun na wax ni 50 ans la ak ren mu juróom fukki at ñu ngi ci xadra bi di tagg yonent bi di ci tagg Serigne Alpha Thiombane xam naa est-ce que doo ñu tàggal Serigne Alpha tuuti rek ñu def ko tàggatoo.
bismillahi ma kañ mbër mi ñëpp doon xaar walaay bismillahi ma kañ mbër mi ñëpp doon xaar ma wax ci moom li ma xam fii ma jëm du caaxaan te moo di soppe Sëriñ Mbay mi ñëpp doyloo su ngeen xamul fi ma jëm déglu leen ma taataan Aba Ajoor a ngi fas yéene neeri biir géej te mool yi war nañu ko dar nde géej du caaxaan duusi géej ni mu mel yem na képp kuy mool te fa su doy na ci géej ab Ajoor du neeraan kuy julit na ma ñëw way la Alpha Combaan te xam ni moo jara way tey ma way la yaa daan réew mi fees na ki mbër waa dama ci kontaan tan na ki ma doy moo di Alpha Combaan su doon ni Alpha ku gañ jël su ngeen yeboo toog danaa ci teg sama xol xam ni man damay daan boy faral na nga far mbër mu mag te muy daan te xam ni moo jara fal tey ma way la yaa daan ndeysaan mu nekkoon suñu papa Malick Faye fii ci Daaru Alpha ak daayira sopp Serigne Alpha Combaan bu ginnaaw raay ñu kontaan lool ci moom ma ne bu fi yemoon sax mu neex waaye dañuy jàll ak yéen ci yeneen parce que am na yeneen bonus yu ne ci ginnaaw ak Alpha Combaan rek